saana gise rek lu mu gàtt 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 nga taxaw ak moom mu jox la ay conseils yoo xam ne dina la ko baaxee di loo xam ne boo ko jëlee te jëfandikoo ko mën na la topp jëriñ la moo xam ci wàllu rajo moo xam ci wàllu télévision maanaam daal wàllu média en général ba ci aar bi nga xam ne daana ko yëngu ñi nga xam ne ñoo ko daan topp ci moom def na ci ñoom lu bari ñoom ñëpp kenn ku nekk ci ñoom mën na taxaw seede ko waaye danañ ci jéem a jël kenn rek koo xam ne kii àndoon na ak moom doon ci yëngu mu tàggat ko ci yu bari muy Modou Diop Thiat mi nga xam ne moo jiite groupe de communication bi di Bawol Média moom it gis ngeen bu ñu ko tànnee rek muy ndaw loo xam ne li mu def ci moom moo xam jom la moo xam leneen ak leneen ci wàllu aar bi gëm na boppam xeetu gëm boppam goo xam ne gis ngeen dem na ba taxawal groupe de presse boo xam ne moo ko sos ci boppam ba ci yëngatu anam goo xam ne anam gu rafet la ci diwaan gi waaye itam mbokk yi ñu leen di xamal ne tey jii bis la boo xam ne ñoo ngi ci fàttaliku bis bu am solo bis boo xam ne ci la tànnoon gane si jamono imaamu imaam yi Serigne Abdoul Khadir Mbacké mi nga xam ne kenn la woon ci njabootu Serigne Touba Cheikh Ahmadoul Khadim Rasoul nekkoon ñeenteelu xalif général des Mourides muy imam des imams ki nga xam ne bi mu ganee jamono la tàmbali am ramam ndax bi mu ganee jamono ci la sëriñ bi woolu maam Thierno ne ko demal nga jox ko aw tur ba ngay dem ba ngay dellu si koo fi dajeel aw yaramam araam na sawara kooku kon dafa gane jamono di rek rammu bu ko defee kon ñu bàyyee ko xel di ñaanal ab xalifaam sëriñ Cheikh ibnu sëriñ Abdoul Khadir ak mboolem njabootuk sëriñ Abdoul Khadir Mbacké gépp suñu borom dëgëral leen kartanal leen ba lépp lu ñu yéenee liggéey bi nga xam ne kon moom la leen seen wéyjur bu baax ba bàyyee ñu yeggale ko am ci ndam te ñu ànd ko ak mboolem taalibe yi ak jullit yëpp ñoo ngi leen di ziyaara bu baax a baax xam naa bu nu jotoon Modou Diop Thiat incha allah danañu ko dugal bu ko defee incha allah mu indi ay leeral xam naa bu fekkente mën na noo jot aussi ci sunu naataango Mamadou Mouhamed Ndiaye mi nga xam ne moom mooy wayjuram lu mu xat-xat xam naa tey dina xat lool nag dëgg yàlla waaye ñu ngi ko koy ziyaara bu baax a baax di ko ci ndokkeel yëf yi lépp benn la fépp fu waaye nekk rek dafay liggéeyal sëñ bi rek benn tool bi la waar yi la ñuy séddal rek def ko ay sas kenn ku nekk fa nga nekk muy saw sas nga nekk ca di bay mbay mu rafet moo xam ne yaa ngi koy bayal sëriñ bi bu ko defee kon ñu xam ne lépp ci benn tool bi la nekk muy rajo boo mën di nekk wala télé boo mën di nekk wala yéenekaay boo mën di nekk ñu xam ne benn tool la boo xam ne dañ ko dog ay sas bu ko defee nag kenn ku nekk am ci foofeete foo xam ne fa lañ la jox sa paleer nga war ko fa ruur di fa bay kon xam naa Modou Diop Thiat la PDG moom la ñuy jël ci antenne bi ba pare sëñ Modou Diop ñoo ngi lay nuyu PDG. sëñ Basirou. ñoo ngi lay ziar. maa ngi lay ziar baax a baax. ñoo ngi lay ziar di la masaw li ñu bokk muy génn àddina ak sëñ Ibrahima Ndiaye maam Yaxi Laalo. ñu ngi koy ziare mboolem waa Sénégal yëpp. di ko ziare waa Walfadjri. ndax bu ñu fàttali ko yaakaar naa jaar na Walfu Dakar. émission bu daan am ay bëccëg yooyu. mu nekk loo xam ne dal na ci sunu kaw nun ñëpp waaye yow da nga bokk ci ñi nga xam ne da nga jaar ci ay loxoom mu am lu bari loo xam ne def na ko ci yow ndax mën nga ci indi ay kàddu seede yoo xam ne di nga ko mën a baaxee nit ñi. jërëjëf sëñ Basirou xam naa xol moom dina tooy. ndax dañoo ñàkk loo xam ne royukaay la maanaam ak kàggu la gu dem bibliothèque. li nag war naa tiital ñëpp. rawatina ñun ñuy yëngu ci wàllu média ak wàllu aar. ndax ku mel ne maam Yaxi Laalo def ci ñun lu bari kon ni mu defee ci ñun lu bari ni la defee ci ñeneen lu bari. maa ngi fàttaliku ci 2018 bi ma jokkoo ak moom. mu naan maa ngi lay déglu de li ngay def de am na solo ma ne ko maam day man wax dëgg yàlla ci yow laay roy mu ne ma man kay mboolem ñu bari jaar nañu ci man waaye bokk na li ma gën a neex ci yow mooy dangaa sàmm kóllëre ma ne ko sama papa dafa ma daan dénk. mais bokk na ci nit li koy tax mu gudd fan mooy mu sàmm kóllëre te lu mu yor bokkoog nit ñi. mu nekk nag koo xam ne royukaay la
la ku baaxoon koo xam ne liggéey na lu am solo xam nga ñun ñi nga xam ne dañu ngi ci wàllu aar suñu gisee tey ni aar di doxee ak li nga xam ne noonu lañu ko maam Yaxi Laalo jàngale woon da ngay xam ne léegi xam-xam amatul manoore itam amatul waaye li am mooy nooy def ba fës nan ngay def ba jaay li nga yor ku mel ne maam nga xam ne kaset bi ñu bokkoon man ak Baye Jagal ay ñoom Mbaye Diagne ak Moustapha Mbaye Dakar ak ñeneen ak Pape Saer Mbaye te ki ko réalisé mooy Babacar Ndiaye Sore yaakaar naa kooku réalisé na ma ñaari film xamante nañ nga xam ne boobu tey soo ko seetaanee daf lay jàngal ne jigéen buy sëy dafa war a toog këram maanaam nit ki warul di dox bari ay tànk warul di bari ay tànk ak kër baayam warul di gën di taxawaalu nga xam ne tey xoolal gen boobu li muy jàngale ak yeneen ak yeneen kon daal Basiru ñàkk nañ tey lu rëy ci wàllu média ndax man bu ma fàttalikoo fan yi rek maa ngi fa waroon a dem tey ci suba rek am na ku ma woo Arona Cissé ne ma man damaa am problème ma ne ko lan la mu ne ma dama faa waroon dem fan yi ndax bi ma defee benn émission Walfadjri ba pare daf maa woo ma ne ko loolu de la yàlla dogal man bi ma ko yëgee man daf ma jële kaw ndax ki ma ko wax moom moo tax ma xam ko ndax moom moo soxla woon métier rajo mu ne ko ma boole la ak sama doom joo xam ne déggal na ma te it ku am colère la mu boole ma ak moom kooku kilifa la gu mag ñuy ànd di liggéey bi ma ko waxee man sama xamatuma lu may def parce que maa wàcc 8h15 yooyu rek mu woo ma ne ma sama am ni Yaxi Laalo de moom moo fi bàyyee ko ma ne ko dé loolu ñu mën a demee te man bërki boobu rek maa ngi dégg mu def benn témoignage ci man ci benn groupe mu ne ma bis ci guddi daal loo ko def te feebaru tam dara jotu ko woon dafa waxtaan ba tëdd noonu rek ma ne ko de moom loolu de moom mbirum yàlla waaye day Sénégal li ñu ñàkk rek réew mi dem fan yi moom ñàkk dañ kàggu goo xam ne nii de wax dëgg yàlla Basiru yéen ku weddi lii ma la wax nii nga jël ay bandam di ko déglu xool waaw yéen ñi nga xam ne yéen a ko gënoon a jege ci wàllu liggéey ana ay kàddoom lan moo ci gënoon a fréquent maam li ci gënoon a fës loo xam ne daana leen ko dénk ak lu mu daan diisoo ak yéen man de bi ma sosee troupe théâtre dem ci wax ak moom muy troupe théâtre yi géneen yu bari xam nañ ko fii bokk na ci li ma daan njëkk a dénk mooy looy def na la ci say waajur ñaanal même boo dégloo sax ay léebal waajur da ci daan bokk am na léeb bu ñuy wax Moodu Masina maanaam day wane ne waajur wu liggéey ak waajur bu jàmbaare ak roy say waajur ak itam dégg ndigalu sa waajur njariñ li nga xam ne moom la koy moom la am kon daanañu dénk itam ñu bañ di fawee suñu bopp te bañ a yomb yaakaar naa bi ngay nekk ci benn rajo am nga émission boo daan def même heure bii invité nga ma ci waxoon naa ko tey yàlla nañ ko yàgg wax nit ñi di ñu déglu bokk na ci li ñu daan dénk lépp lu ñuy def ñu sóoraale ñi nga xam ne ñoom ñooy kilifa yi ndax télé fi mu toll nii yow télé bi ñu ngi Dakar waaye léegi bu ne am na ca benn wala kër bu ne am na ca benn wala bu ci kër bu am benn tam am na kër yu ci am yoo xam ne ndaw ñi ak jigéen ñi ak mag ñi dinañ ko dajee di xool kon yow mi fa ne yow mi nga xam ne yow yaay génne li ñuy xool da nga dimbale sa bopp dimbale sa njaboot dimbale say waajur dimbale itam njabootu jàmbur yi waajuri jàmbur yi ba lépp looy def mu doon lu sell doon lu jub doon lu ànd ak yar ak i teggin kenn musul gis benn film maam Yaxi Laalo bind mu am ak ñàkket kenn musul gis benn maam Yaxi Laalo même lépp yi nga xam daana ko ci rajo sax lépp da daan jàngale amut lenn loo xam ne daana ko def mu nuru ay caaxaan wala mu nuru ay naqasakandang lépp boo ko toppee njàngale lay doon te njàngale mi yëpp li ci ëpp mooy nit ki nan la mën a def ba déggalu ay ëllëg te xam ngeen ne àjjana mi ngi ci suufu tànk waajur surtout bu jigéen te loolu yëpp daanañu ko dénk mu nekk ñàkk goo xam ne vraiment ñun ñi nga xam ne ñoo nekk ci média yi ñàkk nañ ko ndax man maa ngi fàttaliku am naa benn góor goo xam ne li dama ko tooñ sax ne ko maam de maa ngi lay copie am na góor goo xam ne day def ci man émission dama ne ko maam de sa concept laa jël koo xam ne day lépp ndax dama gis ne concept boobu moom rek moo fi des ci lu ay yar ndaw ñi mooy fexe di lépp di cax di kàll di def ay proverbe maanaam léebu ak léebu di def ay kàll yoo xam ne ni nit ki dana ci jàng mu doon lu am solo loo xam ne moom képp ku koy def Sénégal yaakaar naa dañuy wax ay maam Djibril Wade ak maam ak ñu bëri ñoo xam ne ak gaa yi ponkal yi nga xam ne dégg nga leen rek
wax dëgg yàlla bokk na ci nag ñi tax ñun ñu gën koo xam moom maam Yaxya Laalo doon koo xam ne ni vraiment mag mu jàmbaare la woon mag mu baax mag moo xam ne wax dëgg yàlla wane na fi xam-xam wane na fi talent tey maa ngi ñaan rajo yi fi ne nañu jéem a génne waxi mag ñooñu di ko teg tey ndaw ñi fi ne ñu jàng ci ba fexe di wax comme mag ñi duñ ne mag ñi dem na rek ñu ne kàddu yi lakk na déedéet donte nag loolu lay muri jamono ji ndax fi mu toll nii jamono ji ku nekk war ngaa tiit ndax fi mu toll nii rarement ngay gis koo xam ne ni dana mel ne am sëñ Sambay rarement nga fi gisaat koo xam ne nii dina mel ne am sëñ Cheikh Mat Tidiane si nit ki daanaka lépp lu fi nit di wax rek day am parparloo wala mu am fu mu ràcc jëmale nga xam ne jàngale ge yar gi day xaw a manqué wala day am yeneen yu ñuy niru kon daal ñàkk nañ ku mel ne maam Yaxya Laalo man da ñàkk naa man parce que daana ma dénk daana ma dànk daana ma digal tey wax am na lu xew jamono ji bas bis bu ko wax jotee dinañ ko wax mas daana ma wax ne boo deful nangam bi nangam ak nangam ndax jamono ji nit ñi bëgguñu koy góorgóorlu kon waxi mag la daana yendu àll waaye du fanaan kon daal bas ñàkk nañ mag mu baax wax dëgg yàlla mag moo xam ne ku wedd li ma wax rek publicité yi moom nee na dem ci internet bi mu bind maam Yaxya Laalo dégg danga ci dégg lu ko jariñ suba ak ngoon waaw ñu jaare seen kilifa yi ci rajo bi macha allah Diop ak sama xarit boobu Mamadou Matar Sarr ak yow moom nga xam ne wax dëgg yàlla nit ku baax nga ak ñoom Abdoulaye ak Kafe saa yëpp ci lim bi waaw jërëjëf wax dëgg yàlla ñàkkati nañ daal am na solo jërëjëf Modou rafet na macha allah témoignage bi am na solo ñu ngi koy gërëm di ko sant le PDG du groupe Baol Média Communication ñoo ngi koy gërëm bu baax ci kàddu yu rafet yi nga xam ne yëkkati na ko jëmale ko ci sëñ Ibrahima Ndiaye maam Yaxya Laalo vraiment Baye Ibrahima nekkoon nit ku am solo ci vraiment société bi ni mu ko waxee ak kàggu moo dem lii nag Amadou Hampâté Bâ daanaka wax ci Afrique bu mag demee rek dana mel ne ab bibliothèque moo tàkk jëppét loolu nag di pertement boo xam ne Afrique ñoo ngi koy perte ci sunu mag ñi nga xam ne ñoo fi nekk gone yi bu nu topp poñax tiitum addina bi ni ko imam Serigne Mangou Momar daan waxe saa su ne ci ay discours am topp ko njuumte la nañuy fexe jege mag ñi am loo xam ne mën nañ koo jële ci ñoom mag ñi buñ leen jegee lu mu gàtt gàtt luñ jëlee ci ñoom njariñ lay doon njariñ ma Ibrahima vraiment di ko xam ne ku nu miin la kër gi nekk Mbàkke daana fi ñëw di seet ci Serigne Mangou Mba Amar ay yooni yoon yoo xam ne daana fi ñëw kon ñoom xamoon nañ dëgg-dëgg fa njariñ nekk daanañ demlante daan dikkalante mu nekk lu am solo vraiment ni ko Modou waxee ci ay njàngalinam parce que bu ñu nee léeb rek léegi xale yi daanaka ndax xamati nañ exactement xeetu léeb yooyu léeb yi nga xam ne ni théâtre bi jëmee ci wàllu comédie nga xam ne luy reetaan loo nit rek ñu dagg ko yóbbu ko ci statut WhatsApp yi nit ñi di ko reetaan xëy na loolu moom moo leen gën a yitteel mais est-ce que li nga xam ne moo jëm ci wàllu léeb traditionnellement lay jàngale net li la histoire bu doy waar boo xam ne ku jàmbaare lay doon koo xam ne ki dañ lay nettali ay jaar-jaaram bi mu ñëwee ci dëkk bi fii la jaar fee la jaar def na njàmbaar tel roofoo nag gaynde gi donte xam nañ ne roofoo ak gaynde yombut waaye njàmbaaram goo xam ne moom lañ lay bëgg a nettali ba sol ci yow loo xam ne tey jii boo génnee danañ def ci yow xeetu njàmbaar gu rëy xeeti léeb yooyu la daan indi ba ñi koy dégg am luñ ci mën a jàngate xale yi nga xam ne ñoom la toogal ñu koy déglu itam ak ñi ko daan seetaan ci télé bi di xale yi am luñ ci déggee loo xam ne dana mën a def ci ñoom ak njàmbaar ak jomi liggéey yoo xam ne vraiment loolu lu am solo la Modou mi ngi ciy nettali yu bari yoo xam ne seq na ko ak moom xam naa kon ñoo ngi jéglu ñu taw bëggoon nañoo jot aussi Mamadou Mouhamed Ndiaye mi nga xam ne kenn la ci ñun nekk ci groupe Futurs Médias moom Baye Ibrahima Ndiaye mii di waajuram tey jii na dafay xat trop ci moom waaye xam naa incha allah fekki fan rek bu gënee feex danañ ci mën a ànd ak moom mu yëkkati ay kàddu témoignage yëmbale ko ci wayjur wi waaye itam wax ak ñi nga xam ne ñoom ñoo di population Touba ak Mbacké bu ko defee ñu dégg kàddoom xam naa kon ñu ko waxe woon tey samedi kon coppite yi am dañuy ànd ak auditeurs yi ak auditrices yi ci téléphone bi
bu ko defee édition spéciale bi léegi noonee la demee dimanche yi léegi bër lay doon samedi la ñu jox auditeurs yi ñoom ci jàkkaarloo ak ñoom mën nañ woote ci 33 976 02 03 33 976 02 03 asalaamaaleykum. maaleykum salaam wa rahmatulah. ku baax kooku kan la. Albasir Amar. Mbacke. Balla Ndiaye Daaru Minam. sëñ Fallou maa ngi ziar Ndiaye. ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax. alhamdulilah di nuyu waa Walfadjri yëpp. tubaarkalla jërëjëf. di rafetlu édition spéciale bu baax a baax a baax. jërëjëf Ndiaye. di wax ne wax dëgg yàlla taxawaayu Walfadjri rafet na lool te kontaan nañ ci ñoom bu wér a wér. jërëjëf Ndiaye. te ñu ngi leen di ziar Mame Ibrahima Ndiaye moomu yaxe laalo. dëgg la ñu ngi la koy ziar bu baax. di ko ziar Mouhamed Ndiaye ak Amdi Moustapha mi nekkoon Sénégal. wax nga dëgg Moustapha Ndiaye ndeysaan. waaw tu moom lañ daan wax tubaab ñu ngi koy ziar bu baax. Tafa ndeysaan Mame Ibrahima Ndiaye. wax nga dëgg ndeysaan. di ko ziar askanu Bawol bi yëpp daal. waaw di wax ne. yàlla leen yàlla fay bu yiw bu baax a baax. amiin. waaw di bëggee waa mouvement Walf moo ñu de yëpp daal ak fan club Walfadjri yëpp. dëgg la. waaw jërëjëf Albasir Amar vraiment ñu ngi lay gërëm bu baax di la sant yow it. yàlla leen yàlla fay yiw bu baax a baax. jërëjëf di gërëm mboolem waa amical fans club bi yëpp ak Walf moo ñu doy bépp ñu ngi leen di gërëm di leen sant wax na dëgg Moustapha Ndiaye ñu ngi koy ziar ak Alioune mi nekkoon Walf aussi asalaamaaleykum. allo salaamaaleykum. ñoo ngi jégalu mbokk moomu dafa mel ne yegsiwul xam naa ñu jël benn mbokk ci téléphone bi ak ñun am na mbokk mu nekk ci jokko bi asalaamaaleykum. asalaamaaleykum yaa ngi en direct. waaw Mamadou Amar maa lay ziar bu baax. ñoo ngi lay ziar ku baax. maa la doon wooye. waaw bisimilah yaa ngi en direct waaw. Mamour Ndoye. Mamour bisimilah mbokki Ndoyeen. waaw. ay ca luy seen problème. waaw xam nga maanaam tey bi ma lay woo sax. waaw. waaw dafa am loo xam ne dañu ko naqarlu ñun ñi nga xam ne dëkk fii ci Daaru Ndoyeen. waaw lan la. waaw muy Abdou Mbacke Ndaw maire. ab lan. Abdou Mbacke Ndaw monsieur le maire. waaw lu mu doon waaw. waaw dafay def ay canal yoo xam ne mooy canal yi nga xam ne dafay jóge Touba muy fonds yi nga xam ne moom mooy jóge Touba canal yi ne fii ci Diamaguène. dafa wax ne fii lay jaar la canal yi fii ci Ndoyeen ci boulevard. Ndoyeen lay jaar waaw. waaw léegi nag ñun loolu askan Ndoyeen duñ ko nangu. ndax li tax duñ ko nangu mooy canal ku ne xam ne conséquences yi ci nekk. ndax ku ne xam ne canal 10 ans ci kanam wala 20 ans ci kanam. day am problème de bal de xeeñ wala muy fat. kon nag xam na ne Dakar boo demee Dakar fi canal yi nekk canal yi am problème yëpp gis nañ ko CONAS bu la ñëw di ko sekkar sax day yàgg te day gis day xeeñ ci koñ bi. yéen ay yoote bu loir bi lépp la boo xam ne ku ne xam ne suñu xale dañ ciy degee di fo. di fi def lu ne. wax loo xam ne duñ ko nangu ñun nag askan Ndoyeen ba gaawaan ba kuule ñëpp taxaw nañ du ko fi def. li nga xamante ni moom la fi defoon muy marqué woon fi pot lampe lépp dindi nañ ko duñ ko nangu duñ ko nangu ëllëg. mu def canal yi sax dafa jege fii ci Diamaguène bu fi def àll yi ñëwee day xeeñ xel yi day ñëw fii ci dëkk bi. maire nag bu ñu tegee dëkk bi da ngaa war a respecté waa dëkk bi mais jégewuma canal rek sama kër sori na fa damay def lu ma neex jël pa suuf si jaay ko ñu def ay dem àll yoo xam ne Mbàkke amul benn intérêt. du yàgg ba Mbàkke roof si ab too. allo waaw ñu ngi dégg du yàgg ba Mbàkke roof si ab too wala kii ab too boo xam ne dina ci branche suñ fonds yi. du ngeen ci branche la yéen. waaw déedéet. wóor na. amul lu ñuy intérêt Touba la jógee Touba la affaire yi jógee. mais xanaa yéen war ngeen ci branché comme romb na leen. déedéet duñ ci branché même bu ñu doon branché ñu arrangé wuñu parce que boulevard bi lii public la boulevard bi suñuy xale dañ ci nekk di foofu. boulevard bi ku ne xam dañ ciy toog di fiixlu boulevard bi dafa nekk foo xamante ni ay canal mënu faa jaar. te loolu du ñëwut noonu canal ku ne xam na yow nga xam nga li nekk ci canal. xam nga defaru Sénégal li muy demee. ku ne xam na ne canal boo demee Dakar tey boo demee Grand Yoff ak feneen ak feneen canal yi boo demee foo jaar dañuy di ñooy ña fa dëkk sax